صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماهل ما الأبس وسفر صلاة الذي كلياما هداه بخور عظيمي أخذني يا سبيل وسيلتي هنا وحتى اليوم سماء تمور وغني من الفجار والبال خادما إلى البال والأبرار يا بشير فبشر سوي السلام بالحاجل وكن منيرا بالإسلام أنت منير صلاة وتسليم من الله سرمدا على خير من تسقى إليه أمور على خير خلق الله دورا محمد سبيل لسي كل يقي وينير ما الآل والأصحاب يبدي خداما سبيزا بحمي كل ما سيجور على قيل صديق رضوان ربي كما قالنا في خيرنا يسير على جزيل الرب وغيرنا كبير كما قد ساب ووزير على جزيل الرب وغيرنا كبير كما قد ساب ووزير ومن الذي نريد بأخير داود كما فاز بنورين وهو صبور على والدي زبيب لأفضل كما أباد كتاب سيف وهو سير على جلة أصحاب رضوان ربي كما جاهدوا من جاهد ليس كفور بما تجيب المالك نصر على سبيل سرك في تسليس سرنا تجور يزونونني وداج ربي لديهم أسيرا لهم والكل ثم يدور خيار وسراج سيادين وهوى وإني لقلب المرس جل أسير أسير لذات البال والبال آمنا وأتت إلى الفجار عود أسير مسيري إلى الوهاب جل جلاله وما لي إلى خير كريم مسير كما زاد بغير من يجي مرادلا وبقوة وسقى نجي نور بيزيد من ربي يا ربي مواهدا وعالي نصارى وبور تمور هو الكنز والكبريت والزاد هنا بيدا تفي نار الحدل وسبور كتاب كريم كريم مكرم لعبد كريم للحديم يمير كتاب المجيد
مجيد الممجد لعبد المجيد للقبول يدير على من بقد جاءنا منهم سرا صلاة تقيني سوء غيث سير على من بقد جاءنا منهم سرا صلاة تقيني سوء غيث سير على من بقد جاءنا منهم سرا صلاة تقيني سوء غيث سير bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare lu bare bari te di leen jaajëfal tamit itam ci bisub tay bi ak ci weer wi yëpp rek noo ngi ci jaajëfal mbooleem waa jotaay bi kon mu mel ni rek noo ngi fii ci Touba Sweden di daayira man xaajul sulóob di waajal màggal gi bëggoon a ñëw rek nag tuuti rek ci li nga xamante ni moo waral màggal gi ak ki waral màggal gi ak ni mu ko diglee ñett yooyu di ñett yoo xamante ni bëggoon nañ cee def waxtaan wu gàtt rek ngir gën koo fàttali mbooloo mi ñëpp gën koo bàyyi xel bu baax a baax niñ ko waxee rek nag ñoo waa daayira bi lépp ñoo teewandoo tey di ñu ci ëpp tey ñu ci bari teew nan bokk ñun ñooy ñi nga xamante ni ñoo féete tey ci kuréel gi yorum njàngum xasida gi xëy na sax am na ñoo xamante ni ñooguñ waaye nag lépp tawfeex sëñ bi la kon nag ni ñu ko waxee rek ñu fexe ba mu doon jotaay murit boo xamante ni ñun ñëpp rek kenn ku ci nekkal la nga xamante ni yaa ngi koy yokk ci sëñ bi wala loolu la nga xamante ni yëg nga ko ci sëñ bi di nga ko mën a génne ndax fii borom xam-xam yëpp daanaka teew nañ fi ñun ñëpp daanaka xëy na man wax ji dama kii rek waaye ñoom sax ñoo ma ci ëpp xam-xam kon suñu ñëwee rek ci li nga xamante ni mooy kan moo maanaam ki waral màggal gi ki nga xamante ni moo waral màggal gi di Seexul Xadim Seexul Xadim kan mooy Seexul Xadim moom yomb naa waxtaane waaye jafe naa waxtaane ndax jafe naa waxtaane ci ni Seexul Xadim kenn du ko xam waaye yomb naa waxtaane ci it nag ni lépp lu baax rek foo ko tuddee rek sam xel day dem ca moom waaw ndax moom mooy ki nga xamante ni dafay teewaloon rasulullah sallallahu alayhi wasallam teew fi ngir yeesal diine maanaam fekk diine ji nga xamante ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam indi woon na ko mu dem bay waaj a fargay nga xamante ni dem na ba niñ ko toppee rek niñ koy waxee ci mboor dem na ba daanaka ñi nga xamante ni ñoo féete woon diine rawatina sunum réew bare na ci ñoo xamante ni dañoo demoon ba daanaka dañ ci doon def lu tubaab naan commerce wala di ci yaxantu wala ci def leneen nga xamante ni dem nañ ba nit ñi yi saa sunu mokkalee dem ba mokkal alxuraan ji wala yeneen daanañ ci dem ba maanaam suñu bëggee dara da nga naan diw taril ma nangam mu tari ko boole ko xeeti taaxuraan yoo xamante ni day doy waar su ko defee mu doon commerce waaw kon nag Seexul Xadim foofu la fekk diine fekk fi tamit nag ay jikko yu baree bari ndax képp ko xam Sénégal xam ni kat xëy na demoon na ba am yeneen jikko yoo xamante ni moo duggoon ci suñu biir lu mel ni xeetu wuruj xeeti maanaam worante ci suñu biir wala xeeti yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon waaw yu ci bari nag dafa teewoon ci jamono boobu la Seexul Xadim moom feeñe Sénégal ci saayir moom Seexul Xadim moomu nag ni ma ko waxee rek maanaam yeesal diine ko taxoon a jug waaw moom yeesal diine rek ko taxoon a jug waaw dem na ci nag ci yeesal diine jooju ci la demee ba am ci garaatu Xaadim Rasul waaw Xaadim Rasul nag moom moo matale lépp ndax bëgg Rasulullaay rek maanaam foofu moo ciy daj dëpp gi waaw kon nag ba mu ñëwee nag tamit amaana fekkoon na fa tamit ñu baree bari ay kilifa yu baree bari tarixa yu baree bari ñëpp tamit doon defar doon jóg di dox ci lu defar lislaam ga nga xamante ni moo fa nekkoon ndax ni ma ko waxee rek lislaam demoon na ba toll foo xamante ni ñu ci bari dañ ko daan foowe foofa waaw te it moo waraloon ñu baree bari ñu ci mel ni maa laaj Malick ñeneen bu contact ñëpp rek maanaam kilifa yam dajaloon jamonoom yëpp ak ña nga xamante ni ñoo ko fa jiitu woon ñëpp doon nañ ci dox ay jéego ngir defar ko kon moom daa ñëw rek jàppale leen ci seen liggéey booba waaw Seexul Xadim moomu nag
nin ko waxee rek moom doon na koo xamante ni lépp lu baax lépp loo xamante ni Rasulullah digle woon na ko lépp loo xamante ni Rasulullah doon na ko mébét wala doon na ko doxeek saaba yi ba mu ñëwee loolu la xool teg ci murid yi waaw ñëw ngir yar mbooloo mi yar féetewoo maanaam yar ak jàngale waaw ci njàlbeen gi waaw kon kenn ku ne xam na ni Seexul Xadim ba ci njàlbeenam da doon jàngale alxuraan waaw ndax daaray sëñ Maam Mor la yoroon doon jàngale ba ni ko sunu borom xamalee ni maam na jàngal mbooloo mi himma maanaam jàngale ni yitte ak maanaam dootul doon loo xam te ne da ngay jàng rek taxaw ndax dem na ba gis ni su dee jàngi téere rek nit mën naa jàngi téere ba mokkal téere ñi koy mokkal dañ daan mokkal di koy mokkal war di ko fooye waaye nag day doon loo xam te ni su ma la jàngalee ba mokkal ba nga mokkal di nga ko mën a jëfe waaw kon dëgg-dëgg jëfe gi moo ci nekkoon waaw kon loolu la doon jàngale moom Seexul Xadim waaw doonoon koo xamante ni nag ci modèle économique ak social dañ cee jàngal lu bari ndax man ni ma koy faral di waxee rek saa su nekk Seexul Xadim mooy koo xamante ni suñ doon wax ci wàllu entrepreneuriat nga xamante ni moom chef d'entreprise bu mag boo xamante ni daay créer yeneen entreprise ndax soo gisee ni mu daan doxee rek nga xamante ni da daan jël mag tërbiya ko yar ko ba mu tegu fa mu war a tegu mu seexal ko bàyyi ko mu dem ni ko sancalu dëkk su demee dëkk ba mu nekkoon dëkk ba nga xamante ni xëy na fa la dëkkoon danaan ko da ngay topp ba nee maam da ngay sori dëkk ba tuuti dem sanc fa su fa sancee di wane lu baax maam ay jikko yu baax ak maam xeetu liggéey ak mbir ba nit ñi bëgg lu baax ñëpp daw fekk si ko su ko defee ñooñu mu leen jàngal kon maanaam mënoon naa doon loo xamante ni day toog yar ñi mu yar rek ñu nekk ci génn kër kon su boobaa du wasaaroo waaye nag da leen yar ba pare def leen ñu doon ay ambassadeur génn sos yeneen dëkk di yar ñeneen waaw su ko defee l'islam gën a mën a law kon kooku mooy Seexul Xadim waaw moom maam missionnaire la woon boo xamante ni da doon wane l'islam dëgg-dëgg wane l'islam bëgg koo tasaare nag te tasaare gi bañ a yem tamit ci Sénégal googu ñu nekkoon rek day doon loo xamante ni day tas ci àdduna bi yëpp tas ci àdduna gi yëpp nag maanaam su lu ñuy duggee ci màggal gi ndax maanaam soo xoolee rek tukki bi mooy li waral màggal gi te it tukki bi ñu bari man bokk ci sama jàngat kenn ku nekk mën na cee jàngate ni l'islam dafa waroon a doon lu law génn daj àdduna bi yëpp du doon loo xamante ni dañ koy tënk ca Sénégal rek ndax mënoon naa toog Seexul Xadim laata muy génn di tukki la mu bëggoon suñu borom yëpp am na ko waaw lépp am na ko kon nag maanaam tukki bi mën naa doon loo xamante ni ëllëg day doon luy wesaare waaw ndax kenn ku ci nekk tey jii ñun ñi nga xamante ni jóge nañ ba Sénégal ñii jóge ba Gambie maanaam di ñëw ba fii ci Sweden wala ci yeneen i dëkk terewul yar bi nga xamante ni Seexul Xadim yar nañ ko ba tax na biñ ñëwee fii loolu la ñuy jëfee di ko wane. waaw ñaata ci mbooloo mi ñoom la fi ay maanaam ay nasaraan wala ñeneen xemmeem ba tax ci seen i jëf seen i doxalin ba tax ñu dugg ci diine ji waaw kon loolu lay wane wesaare gi waaw te it kon ñun lan moo ñu yokk jom tukki boobu Seexul Xadim yokk tukki woon ndax lu ñuy def rek suñu demee ba fàttaliku ni Seexul Xadim moom génn na lu mat juróom-ñetti at ak lu tegal ñu koy yóbbu fii juróom-ñaari at ba juróom-ñetti at fuñ ko yóbbu indiwaat yóbbu fii mu dem fu ne suñu gisee coono yooyu mu jànkoonteeloon lépp ñun suñu dee jànkoonteeg dara tey fii dina doon loo xam te ni lu ñu mën a muñ la waaw kon maam Seexul Xadim dafa doon loo xam te ni am njàngale la ci lépp waaw nga xool ci modèle social maanaam ni nga xamante ni moom la sëñ bi yare woon waa këram maanaam ñi ko toppoon ñëpp ni mu leen daan yare nga xamante ni ci wàllu dimbalante ci seen biir waaw kenn ku ci nekk maanaam boppam gënal ko ak bëggante seen biir kenn ku nekk sa bopp da lay gënal sa morom waaw te jamono yooyu ay jamono yu wóor la woon maanaam buur yaa fa nekkoon waaw buur yi sëñ bi ñi nga xamante ni dañ daan war a doon ay buur ñëw jébbal ci moom mu ñëw di leen booleeg ñenn ci ndongo yi ñooña di leen tërbiya waaw kon nag xam nga loolu rek maam mooy dafa dem ba classe sociale yi nga xamante ni mu amoon yëpp mu dem ba tollale ko waaw ba nga xamante ni kenn ku ci nekk maanaam mbir mi dootul doon mbirum rëy ndax ñaari dañ ko fara wax li tax murid yi rëyuñu waaye loolu sëñ Tuubaa moo ko njëkk a ji ci ñun waaw ñàkk a rëy googu sëñ Tuubaa moo ko njëkk a ji ci ñun da ngay gis koo xamante ni ku ci mel ni maam Cheikh Ibra nga xamante ni moom deretu buur la waaw
waaye bu ñëwaan moo wane yoon wi ndax moo gën a woon a wane boppam ci suufe wàcce boppam ci wane taalibe dëgg-dëgg taalibe waaw kon xam nga ni yooyu rek maanaam day doon am njàngale ci nan la sëñ bi doon doxee ci modèle social ak nan la doon yare nit ñi ak nan la leen doon jàngale waaw jàngale leen ci diine joo xamante ni day set wecc amul jenn rax waaw doonoon nag koo xamante ni tamit ci wàllu jàmm suñ dee wax dëgg-dëgg jàmm Seexul Xadim a tax waaw ndax moom rek lan gis ca jamono yooyu koo xamante ni yëkkati na fa lu toll ni lim yëkkati maanaam lu toll ni lim yëkkati mbooloo mu yëkkati ak nam ko tolle ñu song la maanaam ña fa nekkoon di tubaab yi jamono yooyu song la niñ ko songee ci tooñ te yëkkati woo dara maanaam yëkkati woo ngànnaay ngir xeex ak ñoom waaw kon moom ko loolu moom ci moom rek lañ ko gis waaw ndax ñeneen ñëpp amaana la ñuy baax bu leen tubaab bi songaan kat seeni ñoñ dinañ jug waaw waaye sëñ bi nag ba ñoñam waaj a jug sax ba ñoñam di jug sax da leen di déedéet ndax li muy def da ko mën waaw kon nag loolu rek di maanaam tënku saayir si ci tukki bi tënku saayir si waaw ndax xëy na am na leneen loo xam te ni nag baatin la maanaam ci liggéeyu boppam la ndax sababu tukki bi dëgg-dëgg soo xoolee baatin la ndax ni ma ko waxee ci njàlbéen gi sëñ bi yara ko taxoon a jug tàmbali naa yar ndongo yi dem ba maanaam soo xoolee dëgg-dëgg sax nee na la sëñ bi daana génn di dem ci àll Tuubaa bi wala ci yeneen di àll maanaam di laqatu ngir jaamu borom waaw kon xam nga ni kooku ba te ndongo yi génn gëm daan génn di laqatu ndongo yi dañ daan dem di ko wëri di ko indiwaat waaw maanaam kon xam nga ni kooku rek demoon na boo bëgg a wéetal borom dëgg-dëgg wéetal boromam ngir ëllëg ñun ñu jariñ ndax lam ni ma ko waxee rek li mu waroon am na ko ba noppi kon nag ngir ñun ñu jariñ waaw kon nag soo gisee loolu ba tax mu maanaam def xalwatam bu mag woowu ñu koy yàgg wax rek ñaan ci boromam maanaam garaatu xaadim rasul ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko feeñoo xamal ko ni ko kat garaat boobu kat maanaam ñu bari bëggoon nañ ko waaye nag mun ñu ko am waaw suñ demee ba yéen leen ndax nattu ya nga xamante ni moo ciy tegu ak ndax suñu borom moom suñu borom amul gratuit maanaam daraam yombul daraam du luy maye kon nag lenn lu ci nekk day teg ndax ay nattu ndax kenn ku ne gis na ko ci Seydina Ibrahima waaw ak ci yeneen yëpp daanaka kenn ku ci nekk ginnaaw ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy dem xare ñu xaañ ko ba damm wala nangam keneen kon wax mëtta wax waaw kon nag te suñu borom waaw salaamaaleykum wa rahmatullah kon Seydina Omar xam naa soo camee loo ci dolli rek waaw bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah waa daara ji ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar alhamdulilahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada sayidina muhammadin wa ali wa sahbi sawina wali wali kon mbir mi moom daanaka ni ko suñ jëwrin waxee rek daanaka amuñu dara lañ ciy teg ndax seexul xaddim wax na ko ci mooy bu salaatu sitta bi mata sitta taati baata maati say juróom benn weer yi day julli juróom benn weer yi ku muy tàgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam antal karimu anal xadimu dëxëran uddimu fii kasanaay kon mel ni ay xësidaam tey buñ ci doon jukki mën nañ cee fanaan ndax daanaka léppam rek yonente bi amul woon dara loo xamante ni moo ko doon fàggu boo ñëwee ci ay waa këram gis nga comme ni ko sëriñ bëgg waxee léegi daanaka ñoom ñëpp dañoo jaay seen ak njureel jënde ko ak taalibe xam ne ak taalibe rek moo am solo waaw kon di leen ñaanal suñu borom dool leen a taxaw dañuy góorgóorlu xam ni jàng xaside yi ñuy def li ci jëkk mooy comme ni ko sëñ bëgg waxe weer wi bu ñëwee dañuy bis bi mais weer wi bu commencé le premier ba le 18 safar yaakaar naa ku la gis war ngaa xam ne am na lu xew war na koo yëg ci sa jëmm war na koo yëg ci say doxin war na koo yëg ci say jëfalin ndax wax dëgg yàlla gis nga 18 safar gi ci la suñu lépp ne ci la ñu fàggul lépp ci àdduna daanaka wax dëgg yàlla ñu ngi ci dëkk bi yàgguñu fi mais ñeewuñu kenn te duñ mës a ñee kenn waaye buñ xàjjaloo rek neex a fel
kon xam naa waxtaan wi du gudd ndax sëriñ bëgg wax na li fi jaroon wax yëpp xanaa di sant yàlla di kontaan lool ci jataay bi ak ni mu demee asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wasallama. asalaamaaleykum yéen mbokk yi ñu leen di ziyaara bu baax di nuyu suñu mbokk jëriñ bi fi ne muy sëñ Amadou Guèye ñu gën koo xam ci bëgg Bàmba moo xam naa ne daa naxtaan a gaay ba moom loolu rek waaye xam naa ne ñi ko bëgg moom bëggeel gi moom ñëpp ko def waaw waaye xanaa ñu keeku ko rek bàyyi ko ba ci kanam waaw ñu ngi lay ziar baax sëñ Guèye di ziar sëñ Omar Ka di rafetluwaat kàddu yi ni mu fi ñëwee sëñ Omar Ka nag day jëwriñ ju boo xamante ne moom maag moom dañoo xaw a yàgg lool waaw ñuy rafetluwaat teewaayam si jotaay bi di si santaat bu baax naa ñuy profité nuyu wàlle sëñ Xaadim Mbay mi nga xamante ne moom wax dëgg yàlla ñoo bokk daara ji bokk xasida yi bëgg-bëgg gi doon benn ñu si ànd di yëngu saa su ne sëñ Xaadim ñu ngi lay ziar baax di feddalaat kóllëre gi baax a baax di leen baal àq ci lépp rek di ziar sëñ Xaasim Mbay mi nga xamante ni tamit moom mi ngi fi xam naa mbay gi mu sant ma xam naa ne waxtu xéewal li doon xaar waaye na xaar ba ci kanam rek waaw waaye comme ci màggal gën a nekk moom na jàpp ne dina xéewlu daa ngi sëñ Xaasim ñu ngi lay ziar baax di la santaat baax si sa teewaay si jataay bi waaw xanaa dañ ci sànni ay kàddu yoo xamante ni comme niñ ko waxee ci wàllu màggal ak tolluwaayu màggal ak neexaayu màggal ndax li ci nekk yëpp mënuñu koo wax xam naa ne manum xëy na de sama jëmm ji dafa mel ne rek bañ koy bind Tuubaa taxoon ndax damaa teel jaxase sama bopp ci biir màggal gi waaw ba may màggal xam naa ne wax ju bari sax moom dañ ma daam boot dama yóbbu ba ma mën a demal sama bopp di dajale paas ren ba déwén pour màggalee moom daanaka fa laa tàmbalee màggal xam naa ne xëy na ñu bari ñoo nga xamante ne xëy na at di may na leen ko ñu toll ci samay at xëy na du ñàkk ne dina am ñoo xamante ni dina mën a fàttaliku bu baax na Tuubaa demee woon ca jamono yu njëkk ya kon day wane ne yokkute màggal gi am na fa waaw ndax boo xoolee nañ daam màggal yi bu njëkk màggal yi nga di si jumaa ja rek la daam yem bu njëkk ba suñu jamono tu tànk màggal gi si jumaa ja la yem boo ñëwee loo mën a def te demoom ba si jumaa ja yéeg ci sóoral ramp faal ba ci biddiw bi ziar man dafa mel ne xëy na yow màggale yu goo daal waaw da nga daam yéeg ba sóoral ramp faal ba nag ziar baax a baax loolu màggal dafa tàmbalee ci neexaay boobu moo tax léegi nag boo gisee ñu naan li ñu doon wax léegi moo ci nekk rek yokkute xéewal yi nga xamante ni dafa law ba law bu wër Touba wër Sénégal moom dafa mel ne moom loolu ci la bokk kon nag nañ jàpp ne màggal gi moom lépp ngi ci waaw lépp ngi ci te boo demee tey jii Sénégal boo duggoon tey jii si biir màggal gi ba nga gis situation màggal gi fi mu nekk ak lañ cey waajal fi mu toll nii te màggal gi yegg seegul rek yow dèjà sa xol bi day sedd guy waaw daanaka moom àdduna wërëgal àdduna yëpp xam nañ ne màggal gi moom fi mu toll nii wàccaay gi rek doy na màggal sëkk waaw te yeggaguñ ci bis ba kon nag nan ni santaat yàlla baax kon ni ko sëñ bi diglee ñu sax si jaam yàlla sax si njàngum alxuraan mi njàngum xaside yi tey sant baax baax suñu borom sëñ bi neewul moom ñu sant ko nañ ko sant la yàlla kon nañu sant yàlla baax a baax si weer wi ñu toll nii fu ñu toll nañu sant yàlla nga xamante lépp moom la ñu ngi koy sant nag baax a baax ci may gi may Seexul Xadim waaye ñu sant Seexul Xadim baax a baax ci genn wet ndax bu ko nanguwul woon lii lépp du am waaw bu ko nanguwul woon lii lépp du am ñu koy santaat baax a baax xanaa dañ ne woon balaa ñuy gën a xóotal si wàllu woowu ñu wane tamit suñuy teewaay suñu taxawaay ci dëkk bii ñu nekk muy Touba Suède comme ni ko sëñ Mour Gueye waxee sànq muy jëm ci wàllu daayira bi daayira Touba man xaju sulóog nga xamante ni dañ see nekk
di si yëngu di si am loo xamante ni moom ay sas la woo xamante daa nekk si ñun mooy di dox fu ñu toll rek di dox ci daayira bi di dox di lijjanti ci daayira bi waaw te xam naa ne liñ si mën a dolli moom du leen rek pour xamal leen ne wàccaay màggal gi ñu fiy def moom ña nga ca ñu ngi ciy def liñ ko war a defee li ci war a dem ñu ngi koy waajal lépp loo xamante ni luy jëm ci màggal gi la moom mën nañoo jàpp ne ñu mën nañ ko wax fii ñëpp xam ko ñoo xamante ni loolu pare na waaj nañ ko ba pare du lu ñuy wuti waat tey du lu ñuy waat suba nañ xam ne loolu mat na sëkk ndax sëñ bi defal nañu ko wàccaay googu ak passeef googu ak liggéey ba ca war a dem lépp sëñ bi mottali na ko ba pare kon ñun dañuy dem rek teewe ji bis ba kon nag ñu ngi siy woo mbokki taalibe yi yëpp ñiy sàkkuwaat képp koo xamante ni jullit nga te nekk ci dëkk bi ku dul jullit képp koo xamante ñi ngi siy woo ñëpp daal ñi ngi woo ñëpp ci dem màggal gi ñuy waaj a màggal fii ci Stockholm fii ñu si woo bépp mbokk jullit mu teewe bis bi xam naa du ñàkk ne liñ si bëggoon a yaatal lépp xam naa ne dina xat ak waxtu bi dañuy bàyyi suñu jëwriñ bi nga xamante ni mooy suñu muur gi xam naa bu amee lu mu ci war a dool tamit mu dolliwaat suñu muur gi di bëgg Bàmba waaw man may naan bëgg Bàmba waaye xam naa ne moom dama ko dul nangu ko bàyyi ak moom moo tax waaw suñu muur gi bëgg Bàmba kon waaw xam naa kon ñu ngi siy santaat bu baax a baax dañu fas yéene rek wàccee suñu kàddu fii te dellawaat ko kàddu gi santaat leen di ñaan yàlla defal lañu tawfeex te may ñu kàttan ak fekke ak tal ba ñu yegg seeg jàmm incha allah ñu yegg seeg jàmm te ànd ak wér bu baax a baax a baax di ñaan yàlla nag mbas mi nga xamante ni dafay wàcc ñu ñaan yàlla weeru safar gi bu mu ko fi jeexaale moom balaa weeru safar gi jeex moom na fi mbas mi jógee wér da dem bu yàgg waaw ñi ngi ñaan yàlla nag ñi nga xamante ni yàlla daa dogal ñu nekk si ay jafe-jafe ñu ñaan yàlla wàcceel leen coono googu yëpp képp koo xamante ne ñi ngi ñaan képp koo xam ne da nga am ay soxla ay xéewal yoo xam ne da nga si am yaakaar lool ñaan yàlla saafaraal la ko balaa ñu yegg si 18 safar gii waaw kon nag ñi wàccee kàddu yi fii salaamaaleykum wa rahmatullah di leen ñaanal di ñaan yàlla loolu tawfiix def jàmm bu baax a baax na jërëjëf suñu kii bisimilah. waaw bisimilah barke doon waaw ni ko Papa Serigne waxee xam naa rek nag nu gën a santaat bu baax a baax ci taxawaay bi tey di xamalaat mbooloom yëpp rek ni mu ko waxee rek ni noo ngi waajal màggal gi wala sax noppi nan ci waaj ji moom fi ne ni yegg ca bis ba rek def ko la te it fii daanaka nin koy waajale Sénégal lan ko waajale fii rek xëy na sax ñun moom sama pas-pas man dama naan ñun ñoo leen gën a kawele waaw kon nag waaj nañ ko ci lépp moo xam li sëñ bi santaane ci wàllu bernde fas nañ yéene maanaam képp ku nekk ci dëkk bi moo xam loo mën di doon nag waaw te it maanaam fas yéene nañ daal nga yëg ni màggal gi ñuy màggal waaw kuñ ci mënoon a dem ba sa kër say sax fekk la fa ak xéwal dinañ ko def soo bi Sëñ Tuubaa kenn ku ci nekk fépp foo xamante ni tamit mbooloo dina fa dajaloo di maanaam dund yàlla bëgg nañ faa taxaw itam dinañ am nañ barab boo xamante ni xëy na fa la ñuy daje jàng alxuraan jàng xasida itam gën a màggal bis ba tamit foofa tamit waaj nañ loolu lépp ba noppi waaw loolu lépp kon maanaam waaj nañ ko ba noppi ba nga xamante ni lépp loo xamante ni tamit ay xéewal la yoo xamante ni jëm na ca tamit ñu ngi koy def waaj nañ ko ba noppi ni ma koy faral di waxee rek nag moom maanaam daayira bi moom daayira ñëpp la dama yor daayira boo xamante ni ñëpp la dajale ndax dama naan sunu daayira bi du daayira murid yi dong ndax ne ni yeneen daayira yi nga xamante ni ñoo fi nekk yëpp dañoo ànd ak ñoom di ko def yeneen ni tamit dëkk yi ndax daayira ndax li ma waxoon sànq moo ci nekk Sëñ Tuubaa du loo xamante ni Sénégal ak moom déedéet waaw du Sénégal ak Gambie rek moom Sénégal ñoo moom sëñ bi waaw xëy na ñooñu ñoo ko gën a jige ci gis gi waaye doon na loo xamante ni dafa law ci fépp ndax daayira bi ñëpp a ngi fi waaw kon nag loolu moom ñëpp lañ koy fàttaliwaat rek muy kenn kum ci mën di doon na tàmbalee ci ñun mu doon loo xamante ni dañ koy yaatal doon loo xamante ni ñun ñooy fexe ba ñeneen ñëpp di bëgg ci suñu biir waaw xam naa ne nag ñuy dolliwaat rek nag di sant bu baax a baax sëñ Modou mi nga xamante ni tey moo nekk ci wàllu xarala gi nu ngi koy santaat bu baax a baax ndax lii yombut
waaw lii yombul maanaam jóg bàyyi sa yitte lépp ngir liggéeyal yàlla ndax lii liggéeyal yàlla laa ko tudde ndax doonte su dul woon diine sax doon loo xamante ni dafa doon ñeneen ñoom ci yeneen i diine lañ nekk ci yeneen i xeeti diine lañ nekk sax nga dem maanaam ngir jàppale leen dem ngir maanaam social la Bija